ahlan wa sahlan ba tafadal. Salaamaaleykum. mu gaaral ko doomu aadama juuju ba yàlla defee préparation bi mu war a def kooka la ca njëkk a xam mooy yónnent yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. bañ xoolee nag ne dana génne ci biir loola yàlla nar a xamal beneen bindeef boo xam ne mën naa mooy yàlla mën na ko weddi te danañ xaaj ca loola dugal ko safara ndax jalaaliyatu ilaahi moo nekk safara si waaye tamit jamaaliyatu ilaahiya moo nekk aljana te aljana dana fees safara dana fees ñoom loola lañ ragaloon ne xattanuñ ko wa hamalaha al insaan insaan nag mooy insaan boobu nga xam ne bim koy war a yenu foog mu nekk ku fàtte insaan lu muy firi mooy ku fàtte cosaan ba nasiya fàtte moom la alquran waxat ci xaqi doomu aadama di ko fàttalil démbam ci tey ne ko hal ata ala insani hiinun min ad-dahri lam yakun shay'an mashkuran ndax xamut ne doomu aadama ci ab diir ci jamono mooy jamono jooja lam yakun shay'an mashkuran am na waaye du luñ mën a tudd parce que lépp lu am rek amoon na ci huwiyatu googu waaye amut luñ koy tuddee ndax xaajogut parce que yëfi ci bastu ak xabdu ci lañ lay xàmmee buñ nekkee ci xabdu doo xam kenn ndax célibataire bi amagul doom fi mu toog wala doomu aadama sax fi mu toog mu ngi hëmbu ay doomam hëmbu ay sëtam hëmbu yu bëri te mu ngi toog ak moom waaye kenn mënut leen a xam mais buñ demee ci xabdu nag doom juddu mu ne tuddee naa ko nangam xam nga kon bokkut ak ba mooy ne ca ndiggee loolu ci ngay xamee ne ñëpp amoon nañ ca bam ne ko kun habibi loola nag malaayika yi ñoom liir nañ ko ci tajiliyaat yi moo tax ñu ne yàlla xattanuñ ko asamaan xattanu ko suuf xattanu ko insaan nag wa hamalaha al insaan mu ne man xattan naa ko bam ne nag wa hamalaha insaan mu ne kaana zaluman jahulan buñ koy firi ñenn ñi dañ naan zaluman tooñkat la jahulan kuréel la wax nañ dëgg waaye zaluman tooñkat la ci xam gim xam ci biir laa ilaha illallah tooñ la ci biir xam gim xam ndax ci am kenn la te ku dul moom mënta am leen lu am bañ koy tudd moom mi ama ko tëbbu amam ga kon suñ ko tuddee ci biir li am te li am muy dëgg rek zalum tooñkat la jahulan réeri na lim xenu parce que yàlla mbëppëstal na ci doom aadama mbooleem aalamul asraar rek anwaar rek asbaahi ak arwaahi ak turam yëpp mbëppëstal na ko ci jëmme a doom aadama boobu te doom aadama réeree na lool ci moom su boobaa ñaari xaala koy dab réer fii ak weddi fii ñàkk a xam lim am fii loolu moo dal ñu bëri xam nga Sénégal réeree nañ saay bu njukkal ji tey ki ñuy njukkal tey baay réeree nañ ko parce que lu tax réeree nañ ko gis nga suñ xamoon kuy Cheikh Ibrahima Baay Ñas radiyallaahu anhu su ko doomu aadama yi xamoon dootoo tudd kenn ndax la ngay ut ci kenn ku nekk rek bàyyi la yàlla dénk loola du def leen gën déedéet yàlla am na 124 000 prophètes ay yonent téeméeri junneeg ñaar fukki junneeg ñeenti yonentu waaye yonentu yëpp terewut mu jël kenn ne moom laa jagleel muy Habib mooy suma soppe moom laa may lépp lu ma xam te bu ma ko yónnee gannaawam dutuma yónnee kenn taxul mu bañ gaañi loolu dafa am sëriñ bëri na waaye sëriñ buy defeeree moo yombut Baay Ñas nag radiyallaahu anhu sëriñ buy defeere la xam nga am na koo xam ne mën naa deferu te mënta defere am koo xam ne mënta deferu mënta defere Baay nag radiyallaahu anhu li tax ma wax loolu yàlla daf koo may mu deferu du defere te loolu la sëriñ bëgg taalibe loolu la bëgg ci sëriñam sëriñ it bu sañoon taalibe bu ko jox boppam mu defar la moo tax ma ne Baay Ñas Sénégal ñoom it réeree nañ ko te xamuñ ko ndax suñ ko xamoon kon dëgg danañ xam ne kii moo jar a xam kon kooku xenu amaana yooyu nag muy doom aadama jooju réeré na lim yenu parce que doom aadama jooju ñaari xaaj la xaaj bi rooxu la
xaaj bi jëmm la bu ko yàlla wàcci ci àddina mu xenu amaana yàlla boobu terewut ci amaana boobu lay xenu romb ko dem njaaloo ji ko amaana boobu lay xenu romb dem naane ji ko sàngara amaana boobu lay xenu romb dem rey bakkan liñ ko tere yëpp mu ngi yenu mbootam yàlla ndax doomu aadama fi mu taxaw su fekkoon firi nañ ko lim xenu firil nañ ko kon dëgg-dëgg su ko gisoon du def lu mooy jub kocci rek jëm ci yàlla waaye nag wa hamalaha al insaan innahu kaana zaluman jahulan waaye lu tax nag mu nekk zaluman jahulan parce que foog mu jur ku réer ku kàccoor waaye foog mu jur ku baax ndax wax naa ne mbooleem li yàlla am ba bëstal na ko ci doomu aadama jooju te doomu aadama jooju seetal li yàlla wax ci xàqam wala qad karamna bani aadama maa jël doomu aadama jox leen teraanga maa leen gënale ba ma leen gënamee ci ñaari xaaj xam nga waxoon na la ci cosaan ne zalluum ak jahul la moo tax mu ne wa amalnaahum fil barri wal bahri maa leen gënale ci géej gi ak jiiri ji moo tax kon zalluum la ci géej gi waaye jahul la ci barru bi te li waroon a nekk nag mooy mu sante yàlla géej gi jiiri ji yëpp ngir xam ne ki amal kii wàcce ma fii ngir sama njëriñ kooku laa war a topp waaye réeri na loolu kon nag kooku moo tax buñ ko joxee teraanga yëkkati ko gënale ko ci mbooleem lu yàlla bind te laay ji xemut foofu dem na ba ne maa ko gënale ci mbooleem lu ma bind lu du doomu aadama rek doomu aadama la gën doomu aadama jooju nag daf mbóot yi nekk ci moom moo tax mu mën a am ñaari baagante kookaay loolu mooy lan mooy nit ki fi mu toog bu ko neexee léegi mu gën malaayika yi alquran ak wax alquran nee na doomu aadama su góorgóorloo ci bëgg yàlla ak topp ko ulaa'ika hum xayrul bari'ati day dem ba nga xam ne moo gën ci mbooleem xaalam ci aalam yàlla bind jaamu ko yàlla boo gis rek doomu aadama gën na ko moo tax ma ne ba tey nag ku yaakaar ne doomu aadama moomu des fi tey dafa riir ba buñ tudd wali yu njëkk ya doo jàpp ne yow mën ngaa jëriñu ñëpp dañ yaakaar ne boo ne diw te ña deewoon ñu ne as kay koo kay wali yu kaamil la woon te kat sax yi gën ne boo dee sax te doo dara ñu def la wali yu waaye bi ngaa dund duñ la def waliyu te waliyu wi dund moo lay jëriñ walis waliyu wi de kon doomu aadama mooy mën a nekk koo xam ne dem na ba yëg ci darajaay malaayka yi moo tax mu ne ulaayikum xayrul bariati waaye ulaayikum sarrul baria dana yéesit yées di wàcc ba gën a yées jurikat yi moo tax alquran ne innahum kal anhaami bal hum adal ñu bëri ci ñoom it wàcc nañ ci weddi yàlla ak mooy ko ak ba topp seen bakkan ba mujj rek nekk ñoo xam ne ñu ngi mel ni ay juri kët parce que su doomu aadama mi baaxoon dem ba li ko taxoon a baax defatu ko su boobaa dëgg-dëgg dafay suufe tegtal gi mooy lan suñ la embauché woon fii tey ci benn société dil xëy heure bi dil wàcc heure bi ngay dem di fausser ay heure di daw doo nangoo liggéey nooy mujjee dañuy mujjee rek wàcc la moo tax mu ne innahum kal anhaami bal hum adal am na ñu réer ba mel ni ay jurikat mu ne déedéet ñoo gën a réer sax jurikat yi parce que lu tax ñoo gën a réer jurikat yi jurikat tey boo yemoon sa gàtt fii ci sa kër nga indi ko ba di ko jox lekk ba miin kër gi soo ko iwee mu dem su duggee ci dëkk bi lu mu yàgg-yàgg dana ñibbi si waat këram doomu aadama mi ñu yéewee nag mi ñu yéewee ci péeb yàlla ba sàmm ko mu jaar xaqatul péeb yonent bi sax xaqiqatu muhammadiya péeb yonent bi wàccee ko mu jaar ci daayiratul wilaya wàccee ko mu jaar ci daayiratul xilaafa wàccee ko ci alamu naasur bind ko mu nekk bësëran saawiyan ñu xee ko nag ne ko kaay doomu aadama nga di ko xenu muy ko xenu ba xëy mënatuñ ko xenu mu nekk ab ponkal xëy gëm yàlla war a topp yàlla defu ko su boobaa doomu aadama ji it kon toppul yoonam kon yàlla mi ko génnee ci daayiratul fadli andi hat ko ci addina bi tànnal ko ki gën ci mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla bi mu koy isaab ne ko maa qaraka bi rabbikal karimi allasi xalaqaka fa shawaaka fa haddalaka fi ay suratin ma saaraka yow lu la waroon a xamal yow liñ la yërmande yàlla jege
lu tax yow mënoo woon a góorgóorlu jaamu yàlla seetal fii ci àddina biñ toog tey yéen ñëpp dégg ngeen du ma wax sax 1900 lu toll ci 2000 ba léegi yéen a ngi dégg ay nit ñuy wax xam yàlla xàgg ci yàlla gis yàlla dundee yàlla jaamul yàlla balaa nga koo xam soo ko xamut doo ko mën a jaamu ñëpp a koy dégg waaye xam na ñoo xam ne tëx nañ ca soj nañ ca gumba nañ ca luu nañ ca ba nangu ñuy dégg sax wax jooja mënuñ ko wuti tax sax dañuy dégg ut ay bokkaale man sama sëriñ nangam waaw doomu aadama lu la dal parce que yow war ngaa xam ne sëriñ ba nga koy wuti seetal sa cosaan kan moo la bind yàlla mu ne la kat xalaqna al insaan fi ahsani taqwiim maa bind doomu aadama ci gën gaa rafet taxawaayu juróom togale ko sirru ruuhu jismu qalbu nafsu mu nekk bësëran saawiyan nekk mbindeef mu rafet parce que yàllaa ko jox rafet taar bi ëpp ci yàlla mooy jëmmi doomu aadama moo gën ci taar yi parce que doomu aadama fi mu taxaw rek miim haadim dellu miim del moo gënal yàlla lépp lu mën a am loola tax yàlla di sëgg sax Muhammad war wala yàlla yónentoo ko gënal lu mën a xam waaw doomu aadama jooju nag juddu ci diggante ndey ak baay yaayam ak baayam donnaloo ko lislaam mu xëy di màgg ba tol mbañam rus masalan mat mu kalaf am 20 ans wala 18 ans nu mu waroon a def dafa waroon a tourné yeesal gëm-gëmam gëm yàlla am ci yàlla dem seeti ku yóbbu ci yàlla ku ko yóbbu ci yàlla nag alquran ko ko rëddal mais nit ñi ñooy nelaw mais dara la bëtuwul alquran moo ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha ca waajur yi nga koy jëlee waajur yi ci nga amee taqwa mooy gëm yàlla def lim la digal bàyyi lim la tere mu ngi dalee ci bi nga juddoo kenn xamul noo tudd daw nga dawrub sab almasaani juróom-ñaari tagg yàlla yi daw nga ko parce que yàlla addina bii bi mu ko fentee daf ci teg sab almasaani mooy dund gi mooy diggante asamaan suuf daayratul fuluk ci la ñu teg ñuy nooyi mooy samedi ba aljuma du juróom-ñaari bés bu nit juddoo juróom-ñaari bés yi muy toog kenn xamut ko tuddeewut ko léeg-léeg rek ñu ne kii bu dee góor ñu ne sàmba néeg bu dee jigéen ñu ne kumba néeg wax ju am solo sàmba daf fi yàgg de sàmba daf fi yàgg waaye xëy na du ma ñëw ci buntu boobu sàmba kumba ñoom lu tax pourtant ñoom ñooy tuur yoo xam ne fii la jëm mais lu tax amut kii ak kaa ñëpp loolu la ñuy waxee seen liir yi juddu te amagut tur loolu dara la léegi nag nga dem ba am semaine ñu commencé laa tànnal nañ ko tànnal turu rafet tuddee nañ ko Ahmadou tuddee nañ ko Mouhamadou Moustapha yooyu yëpp tuddee ñu seet tur wu sell hoo ak imaam xoolal taxawaay bi nga njëkk am seetal bi ngay ñëwee ñu lëmas la ci ay morceau ëmb la ci talañ jox ilimaan lu indi woon ñu ngi lay commencé wan rafle ci àddina kuy ñëw indiwaale nga karaw googu dindil leen ma ko ba mu set la ñuy wax wala ñu wat la nel bu dee góor nel bu dee jigéen nag léegi bu màggee wattu nel danañu jaaxal waaye ku ne rek da nga wattu nel boobu luñ lay digal ci wattu nel bi am na solo de gis nga sa xam gi dafay xam ay jamono mu effacé wu cay xam ay jamono mu am cay loolu dafa am solo pour nga dégg ko xam ngeeg ñàkk gi dafa am solo da nga war a am ba mu yàgg ñu yëgal la ne amoo wat la nen xam nga amoon nga karaw ñu ñëw wat ko amati nga karawam nga toogaat ba mu yàgg amaat karaw nag ñu ne baleen ko fi parce que dañ lay junji gis nga ñaar yi ma la waxoon ci départ bi mooy la xaarif loolu la xam xaarif léeg-léeg mu jàpp léeg-léeg mu sànni moo tax wa ma tilka bi yaminika ya Musa qaala hiya asaaya atawakka'u bihaa wa ahussu bihaa ala ganami wa liya fiihaa ma'aaribul uxraa yàlla ne ko wax ji bëri na alqiihaa sànni ko boo ko sànniwul du sotti li mu waxoon seetal ni ko yàlla imlaaxee ci wax ji lu sa ndeyjoor lan la mu ne xet dama ciy sukkootu dama ciy bàccal suma kar dama ciy def nanga am naa ci yeneen njëriñ sax yu ma la waxut yàlla ne ko comme et wi nga gisoon ne moo laa def lii yaa ngi ci erreur sànni ko xaalis bu tolloo ci yàlla ba fees dal jaar ci bëxru yim jaaroon yëpp
foog mu mbëbëstal ci loolu pour mën a wéy bu ci jaaree yow aarif bi ba nga am li nga am ba conservé ba téye boo ñëwaatee ci sëriñ bi beneen yow mën a la sànni ko waaye xoolal bi mu sànnee rek xeet la jàppoon fa isaahiya ayatun tasha kon beneen affaire ñëw na di bu ko sànni wutoon yegg bi du nekk jaan bi mu ko sànnee mu nekk jaan yàlla ne ko jàppaat ko nag mu xaw a ragal loolu am na ci solo aarif yu bëri buñ demee ba ci seen maqaama juróomeel foofu la ñuy ferenkalaayu ne fii la xem parce que ak insaaniyatu ak adamiyatu foog ma nekk doomu aadama joo xam ne naasuut laay nekk te xamuñ ne naasuut pays yëpp cosaan yëpp foofu lañ wàcc pays yëpp xam hadratul xamsa yëpp dañuy ñëw nekk wàcc si waat ci naasuut bu leen ma kii nag fi ma tolloo xaarif yi daa koy waxal yéen dama naa waxal waare ñëw waxal xaarif yi ci yàlla pays yëpp juróomeel boobu soo doxee ba ak ci taxaw dëgg ci sa tàng nag ne fii nag la affaire yi ne dañ naan laan alqiha pour am yeneen luñ la ci wan dégg nga su fekkee nag màgg nga ci la ma doon wax ba mag mu kalaf ñu tuddee la aw tur xamula ko ñu la koy woowee loolu mooy premier njeegooy imaanu billah parce que tuddee nañ la Muhammadu wala Moustapha wala kenn ci famille bi di la wan ne jullit lii lañ koy defal ilimaan bi mu ñëwee balaa mu laa jox asmaa bi tur wi lu mu def gis nga diggante soosu ñu ngay joxañ ba yàlla waxee malaayika yëpp ne leen kaay leen ne leen yéen ñëpp teew ngeen mu ne waaw mu ne nag xamal leen ma asmaa haula in kuntum sadiqin tur yi xamal leen ma ko malaayika yëpp gag mu hoo Adama ne ko Adama nag xamalal gaa yi tur yi gannaaw wa allama al Adama al asmaa kullaha summa aradahum ala al malaayika fa qaalu anbi'uni bi asmaai haula in kuntum sadiqin loolu la ñuy joxañ ci bisu ngénte moo tax arab tuddee ko haqiqa xam nga ngénte arab haqiqa la ko tuddee waaw boo déggee mu ne haqiqa rek muy ngénte parce que dafa niggante suusu dafa bëri ay waaridaat yu fa yàlla wane ci doomu aadama yi sax xaw ma mën nañ am sax gis nañ ko parce que ñoo gën a gis lu ne kenn lañ woo al imam ñëpp a ngi toog ci jëls bi waaye kenn rek la ñuy may mu wax imam it waxut ak ñi fi toog de xam nga ku muy waxal ngone su ndaw si ñuy wutal lan lañ koy wutal tur lu xam solo ngi imam lu def dafa jël liqaamatu azan noddu lu mu koy junji sa dëgg gi mu yena nexoon ba ñëw ci dëgg gii bul ko ba woona lan roxum la ñuy xoo ci iqaam yàlla jëlal ruuxu liir bii seetal allahu akbar ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salaati hayya ala al falaahi lii mooy noddu nag lii rek la xam nga baat yi dañ ko baamtu ñaata laa wax kon yëgal nañ ko ne sa sirru na tegee ci la ilaha illa allah mooy allahu akbar sa ruuxu na tegee ci ashhadu an la ilaha illa allah sa xalbu na tegee ci ashhadu anna muhammadan rasulullah sa jismu na tegee ci hayya ala salaati parce que jismu moom rukkoo ak rekkeeg sujud moo tax na ci tegee mooy julli gi dégg na ca tegee sa nafsu bi nag teg ko ci hayya alal falaa parce que moom texe la bëgg te texe mooy ci yàlla rek la mën a tego soo jëlee sa nisab yi nag wàcce ko ci ñu ngi koy jàngal démbam ci tey ne ko na fàttaliku loolu bu mu ko baax ba mu yàgg na ñu ne ko attention de sa cosaan allahu akbar waaye laa ilaha illallah mooy asaan mooy lan dégg na moo tax ñu ne fahlam annahu laa ilaha illallah waaw ñu ne ko nag na pap càmmoñ liqaam ngay def xam nga kuñ xoo ba nga ñëw danañ la wax liñ la xooxee
alamul arwaahi bi yàllaay dajalee ruuxu yi ci kanam muhammadiya sirru asraar yëpp ci kanam ahmadiya lañ dajee woon waaye ruuxu yëpp ci muhammadiya lañ dajee xam nga lu tax muhammad mooy dëkk si àddina moo tax ahmad asamaan ca kaw pi yàlla balaay dëkk moo tax moom duñ gaa wax ak moom sirru la rek dégg ñu ne ko nag yow mii kon wàcce nañ la ci wàccuwaay boo xam ne biir yonent yàlla muhammad rek lañ lay fàttali sa rooxu gi nag ñu ne ko yow taxawal bu ci jóg gis nga rooxu lekkam tudd yàlla la naanam tudd yàlla la solom tudd yàlla la setam tudd yàlla la soo mënoon gis rooxu xam nga juróomi bopp yu mu xam ca cosaan biñ demee ba ñu ko dugal ci jëmmi doomu aadama bopp bu nekk rek dafa nekk comme benn saaru korosé ndax dégg nga ma roowu juróomi bopp la xam ca cosaan mais bopp bu ne am na jeexital boo xam ne mooy korosanteeg siru roowu gis mu xal bu nafsu maanaam roowu gi bu ne carax ci biir jëmm ji rek moo ko def ndund waaye roowu balaa muy dugg ci aadama ndu estati kese la korosi yi ànd ak nag bi mu ñëwee bañ koy dawal ci aadama boobu naan mu ngi dugg ci aadama rek départ rek fu mu toll rek am lu xew fu mu toll rek am lu xew fu mu toll rek am lu xew fu mu toll am lu xew ba yëf yi matal aadama gis nga aadama bi mu yàkkamtee sax bëgg a jóg te parewut bi mu tolloo ci ndigli fa ñun ñiti yàlla ne ko dalal matagut xuliqal insaanu min hajal yonentu kenn du moom ci saaru qiyaamati yàlla nan kon bul toog tey ci asbaa rek bëgg a wan gaa yi ne yaa fi newoon démb xam nga fu mu ko waxee laa tuharrik lisaanaka li ta'ajjala bihi fekk boobu yonentu bi dafa ñëw rek bëgg a jàngal gaa yi aaya ji mu ne yàlla ne ko bul yàkkamti dégg roowu googu nag bi mu duggee ci aadama alayhi salaatu wasalaam moo def aadama bësëran saawiyan bi mu duggee ba matal rek dafa am lu xew xam nga sa ñaari loxo yi boo ne dóore lante la noonu duñ dégg benn bruit biñ déggee bruit bi rek aadama dafa tisuulu ne alhamdulillah waxoon naa la juróom de sama juróom yi yépp nag ñu naa mu ne lillahi moo tax alquran ne lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tuxfuha yuhasibkum bihi llah fa yaxfiru liman yasha wa yu'adhib man yasha roowu dugg ne menten ci jëmmi aadama moo tax biñ koy toog di kuutal asma u tur ci laa ne woon ñu ne ko al iqaamatu taxawal nag doomu aadama taxawaayam mooy xaal bu nekk mu taxaw ci xàq yàlla kon buñ tëbbee noddu foofu asaan la bi pii ruuhu yi yàlla di xoote kaay leen ñëw xalamul arwaax yi ba ñëpp taxaw loola moo mel ni noddu gi ñi def tey suñ ñëwee taxaw nag foog ñu jëf loo ñu jëf ci mooy lan mooy al iqaamatu taxawal leen li war a xew ñu ne ilimaan gi nodd ci liqaam ci noppi càmmoñ iqaamit ci lan gis nga démb mooy tey guddi gi mooy bëccëg bi gis nga boo xoolee azan tur yi wute waaye maanaam mel na la ndax li nga wax ci noddu moom nga wax ci liqaam waaye ñaari xaal yi nag bokkuñ mais nag boo seetee fa ndox yaay tëbboo benn la moom la alquran bi la fàttali naan zinwaanin wa xayri zinwaanin tusqaa bi ma'in waahidin jëmmu ak ruuxu benn lañ mais ruuxu fi ne moo tax ñu tudd jëmmu kon bu taxawee noddu ci nopp ak càmmoyam rooxu jël na ñu ngi waxam ruuxum gi ne ko taxawalal nag ci xàq yàlla moo tax aarifiina yi ne cam ñaaw na
dund ba ne lëng nekk mbañam rus te buñ ne la ah sa borom nga naan fu mu nekk buñ ne la yàlla nga naan ana yàlla xamula yàlla ñu ne kooku dafa waroon bañ ko ëmbee sax mu nekk deret rek génn tasaaroo jotul mu juddu ci àddina parce que dafa pertaat dafa nax saay kon pertement dëgg mooy ku dund ba dee te mosoo xam yàlla loo fi doon def xam yàlla ñu fii diwul wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni loolu la yàlla wax loolu la mën a wax mais jaamu gi la wax ne boo seetee jaamu xam nga jaamu xool leen ko xaqi jaamu yëpp buñ ko seetee ni mu toll ku ca sax dana mën a dëgg ba boo seet da nga julli juróomi julli naafile yi doo xam xàkkam wirdu yi doo xam xàkkookaay ku sax ci liggéey da nga jóg kon nag lii nga doon ne ci bés boobu lu ca tegee ñu ne ko nag attention de gis nga boo fi neexee di fo imaam ñu ne imaam nu mu tudd mu ne déet rey ngeen xar mi ba pare bu ngeen ko rey duñ wax tur de kii raay dugg na ñu ne fotit ren di xar tur deret ñëpp kontaan ñu ne diw luñ ko tuddee attention nag tur woowu bu mu jaar sa digg ak yàlla in antum ila asma'un sammaytumuha antum wa abaakum ma nasalallahu biha min sultani dëgg la bu la neexee nga ne ca ay turu asma'u xiwale waaye ba tey ci ñun xam nga kenn ku nekk tur wiñ koy xooxee muy xàmmee kaayam mu koy wuyu du moom wala moom la nit ku ne buñ la woowee nga wuyu waaye li nga wuyu du yow parce que liñ la woowee mënoo koo gis ci si jëmm ba mu jeex kon ci loola ngay xam ne yow isaara nga dafa am looy junji waxoon naa ñu koy kereloo luñ koy kereloo attention ñu ngay jox teraangaay rendi la xar góorgóorlu nag ba jox yàlla teraangaay buñ la rendi yow taxawal foofu nga ne ci àddina bi di def lu la neex niñ la ngéntee woon biir àddina gi jahannama saa'ir wutama saa saqara juróom-ñaari safara yi bët boo set muy ngénte ay yéeféer yu génnee ci kansiyatul kunuusil muhammadiya di leen dugal ci péet safara di leen fa lakk ni ngay ngéntee àddina noonu la ñuy ngéntee ci safara ndax dégg nga ma kon defal attention nit dafay génne ruuxu gi dafay génn fii rek jëmm jiñ la baaxee du dara xelante woon na sax buñ sàng buñ jullee yonenta ko wax rek pour def lu baax waaye bu dee rek nañ gas mën a suul lay xew na bu yàgg téeméeri junne kaamil fekk na yar bi daal na bu yàgg bu yàlla gërëmut si yàlla gërëmee nag basmala rek doy na jaru ko boo ko jàngalu sax dem na yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara alquran ak wax yéen ñi gëm yàlla musal leen seen bopp ak seen ñooñ kon kay nit dana muccal ay ñoñam kañ ba mu jëlee ay ñoñam jébbal leen yàlla mais léegi samba wala sàlleen bi day toog fii di def lu ko neex bu subaa mu ànd ak muudu jëmewut ko ci yàlla tey jëmewu ko fa ëllëg bàyyi ñes dikk taxaw ñu ne ko day xam la yàlla mu ne muudu ma ko gënal demal danañ la romb jahannama di reetaan demal ci waylu lil mutawaffiina lu wax wa izaa maruu bihim yataqaamasuuna bu la rombe ñuy xakkante gaa yi xoote woo yàlla ñi kay di la reetaan waaye buñ demee ba dugg aljana nag yow it buñ la rombee nag yaa ngi muttaki'iina alal araa'iki yanzuruuna ta'rifu fi wujuuhihim nadrata na'iimi yusqawna min rahiiqin xitaamuhu misku wa fii zaalika falyatanaafasil mutanaafisuun luñ mel ne nit dara indiwu ko ci àddina lu mooy topp yàlla ak jaamu ko Allahu rek nga fi wut si boo ko réeree noo mën a mel makkam safara nga boo yeboo nga sant Haydara parce que moo gën a kowe ci sant yi bu la neexee waaw benn ngi noonu mais waxuma ko ci buntu boobu bu la neexee kon nga sant noonu nuñ doom aadama yi yaakaar ne yaa fi gën mais nañ seet benn aaya Israafil bu ne feet buftaam nga lu alquran wax fala ansaaba baynahum
askan nañ njëkk a dagg waaw kon ku lay jaay askan buñ askan yi daggee ana askanam wa anam buñ walee bufte gi askan mooy njëkk a dagg waaw fu yaay di dawee doom kon sëriñ ak taalibe bu fekkee ànd yoon ci yàlla fu mu jëm wax naa benn aaya te leeralu nga ko yàlla ñu digal ñun ñëpp doomu aadama yi gëm yàlla yëpp pour ñooñu nag bokk na ci yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha ci laa taxawoon di wax ci ngént taqwa nag boo amee taqwa taxaw ci foofu la Sénégal yëpp nag daanoo ba ni nërëf jàng bii bëgg a dee masala muñ wax yaa ko dàqaatal la li yàlla leem naay kaakaay yóbbu masala yi da nga jàng masala yi ba mokkal ko kenn du la ko laaj man de gisagunu ko am na ku ne fii ci koñ bi nañu waaxu dem laaj ko masala nangam ak ñi war a xam masala yi sax xamuñ masala yàlla indi Baay Ñas mu yombal yi fi jarul laaj masala yi mooy saatul aniya nañ la cireex dugal la ci saatul aniya nga janoog yàlla dootoo gis lu mooy awulu yàlla aaxiru yàlla zaahiru yàlla baatinu yàlla noppaluñ la loo def mu yàlla nga bëgg a jéng yàlla ne la doo fi jéngee parce que ku ànd ak man doo jéng taalibe Baay mënta jéng de du njaaloo taalibe Baay du njaaloo du carte du tux du sàcc du fen du dugg safara wallahi dëgg la ndax lan yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa xalbu boobu nag la Cheikh Ibrahima opéré du ci dugal dara lu mooy laa ilaha illa allahu dañ la wax ca suuratu Muhammad fahlam annahu fahlam dañ la koy xamal moo tax mu tekke ne wattaqu ilayhi alwasilata xanaa wasila war nañ koo laaj borom xam-xam yi gëm ko ngi kay li ma indi fii ci tànt bi mooy sama wasila bi may ñëw dugg nañ oto chauffeur bi ma dawalal bu ma weddi woon chauffeur dana agsi doo agsi loolu mooy wasila jarul yëpp wala fil bii ngeen jokk ba rajo bi di wax courant bi ne fi demal ci biir kër ga rek nga débranché ko ci prise bi dootoo dégg bi tous lépp fay loolu mooy wasila buum gi indi yëf yi ba mu àgg mooy wasila nag tali la boo xam ne Seydina Ahmada yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko lef dagg garab yi ba yoon wene xay mu dem Cheikhu Tidiane ñëw ruut ko bu di pakk yi rattaxal ko ba mu rattax Baay Ñas ñëw nag maam Alaaji ñëw tali ko tali bee autoroute tali poussière pën nu mu tudd tali bu weex moom la boo ko nangoo moo ko tali danaa wax nu mu ko tale Cheikh Ibrahima nag moo ñëw teg ci rëdd woo weex wi fii wàññil sa tànk fii bul doublé fii stop la fii dañ fi tere ku daw nangam teg code yi ba leer nañ ñi nga xam ne boo ne bëreet amul arrière aller sans retour la ngay daw foo jëm yaa ngi jëm ci sa borom Allahu jëmoo ci Baay Ñas jëmoo ci maam Alaaji jëmoo ci Cheikh Tidiane jëmoo ci yonent foo jëm ca yàlla nga jëm boo àggee ci yàlla nag yàlla moo lay présenté gouvernement am bi moo lay yóbbu ne xam nga kii nga naa mënuloo moo yónantu nga fëgg sa dënati kon fii mu yóbbu xaat la kii mooy waliyu nga xam mu yóbbu xaat la kii mooy xalifoo nga xam mu yóbbu xaat la fii nag mooy njaam gi nga ne waaw mu ne la demal nag banaa la nga seet ba xam dellusiit nag beneen yoon allahu akbar boo dellusee rek mu naaw ak yow nag yóbbu la foo xam moom dootoo xam ko mooy kooku waaw ndax dégg nga nit fokk mu xam ku ko waxal taqwa njàng la waaye jotewut ak yàlla tus mais foog nga jàng pour xam diine ji mais njàng mi jotewut ak yàlla li may waxal ni nii alquran moo ñu ko wax may laajte fahlam annahu la ilaha illa allah waxut qiraa la ilaha illa fahlam xam la ilaha illa allah demal ci darsu bu ne daara ju ne wóor fa billahi doo fa mos góoxab la ilaha illa allah ndem njàng rek la doo ko fa mos de xam lañ wax xam nag dafa am fooy jaar dafa am yoon wu yàlla teg ci kaw mbindi fi alquran laa wax de alquran laa wax yaa ayyuha allazina amanu laa waxoon léegi demal ci saaru yaasin yàlla ñu ko digal
ñun foofu ñëpp yàlla nangu sax ñuy ay jullit daf ne yaa bani aadama ku doomu aadama rek ku ñun ñëpp doomu aadama rek uutiikum ànda yàllaay dénkaane foofu wax jooju yàlla yónent dénkuñu ko de yàllaa ñu ko dénk yaa bani aadam yéen doomu aadama yi ñu ne mu ne uutiikum yàllaay wax maa leen di dénk an lii mbir laa taabudu bu leen jaamu ak seytaane ñu bëri ñu ngi jaamu seytaan ku xamut yàlla ngeen baal ma mënulaa jaamu yàlla ku xamut yàlla mënula koo jaamu tawhid ñaar la tawhidul xam ak tawhidul xaas tawhidul xam mooy li ngay jàng ci téere yi inna allaha xalaqa samawati wal ardi nga génne yàlla bind asamaan si wal ardi nga génne moo bind suuf xalaqal insaana moo bind doomu aadama yi nangam yàllaa ko def loolu yaa ngi ko xam waaye ana nag ki doon def kana mooy tawhidul xaas dem ba kan mooy sa borom ñëpp nangu nañ ko yàlla di la xamal sa nuri yi moom it ayatina lu alquran jàngal ko est-ce que wax na ne dinaa leen jàngal wan gi yàlla koy waneel boppam njàng mi du ci dara jàngal nag ba xam parce que loolu moo war ci jullit waaye boo jàngut ba xam bul gàtt bul ñàkk fayda ñàkk liis ñàkk les tenca waaw jàngu la xamul yow jam ngi jutu sëñ daara yi le jàngalekat yi buñ la jàngale buñ toogee réel seeni wax buñ toogee naan ñu lakk la jahannama yàlla mën naa dem ba yowmal qiyaam mu ne baxal naa julli yéeg yéeféer yi demee àjjana loo ci man dara nga ci manut te du lakk kenn yàlla lakkut kenn nit ñi ñooy lakk seen bopp alquran laa wax nag fa amaa man uutiya kitaabahu bi yaminihi jàngu la ko yaay ja jox téere bi yaa ko doon liggéey àddina dagg nga wiisaay may nañ la fa nga wàcc baaxut say mudiif sa gan yee baaxut yàlla buñ jaar ci kudu taan bi bàyyi ca min qabli haaja nga dagg wiisa ab juddu alastu bi rabbikum fa lañ doon maye wiisa yi ku waxoon balaa da nga dikk ku noppi woon doo fi am toolo ñun ñëpp ñuy cëré di ñëw ku ne visa bi fi mu lay jaarale rek dagg nga sa billet boo demee ba mu yàgg rek sa baay toog mu yàgg am ku mu bëgg rek ñu waxaante galgalante rek ñu toll ci jàkka yi ne fas nañ sëy bi ana buum guñ dajale ba fas te ñëpp nangu ne fas nañ ana buum ga ñu dem rek nit yu may nañ ko diw ñu dem ba mu yàgg rek doom juddu visa bi dikk nga ni affairs bi juddu si ba loo ñàkkee fayda nag nga toog ñun acca ubbi nañ la compte bancaire doomu aadama ju nekk yaa ngi ànd ak ñaari malaayka nangul nag dafay xam sariha toog xaqiqa kii mu ngi bind ci ndeyjoor kii di bind ci càmmooy kon kay boo demee ba dee ñu jox la sa téere ngay liir koo dugal sa barax yaa fa dugal sa bopp yaa jàng ba ne wooy man taxe àddina ñu naa ca demal di ŋaax ca gott ya rek bu tax foo la fekk ŋaax rek yóbbu rek waaw yaa jàng ba ne wooy taxe àddina yàlla nag ne war a asarihi kuñ jox ci sa gannaaw waaye doomu aadama ni mel ni bu téye loxo téere rek dënn bi bënn fii rek jaar ca gannaaw nu muy def loolu dana ni rooti nit ndekk nga neneen génne refule nañ la xaqatul muhammadiya moom dootoo ko ñam faxruj minha fa innaka rajimun nga toog ci àddina bi sëriñ bee yore li sëriñ askan wi ñi sant ni waaye sant yi yëpp duhut tus lu duhut yàlla neen la te neen jarta topp maa la ko wax yàlla dëkk fa'lam anna allaha huwa al-haqqu wa anna ma tad'una min dunihi baatil xamal ne dëkk gi mooy yàlla kuy xoote leneen lu dul yàlla neen lay xoote neen ak ka koy xoote ña ko topp yëpp safara la ñuy juddoo ji yàlla ñàkkut fayda bu ko defalu dara du la defal dara ku mandu la nag bul fàtte ne mooy xaddulu ku mandu la mën a muñit mooy sa buuru lu la neex defal yoonam nekku ci duñ xàmmee ku ne ci dëgg waaye bu fekkoon ku def caay-caay rek yar bi daal léeg-léeg sax nga gis ko am nattu ñu ne xay caay-caay te fekk di yàlla ko nattu rek defu dara yàlla mooy sa buur ngay def lu la neex yoonam nekku ci parce que xam na ne doo rëcc bés jot ñu jox la sa kaye bi nga toog di liir yaa ko fi yaa loo doon def rek bindal dañ la nga jàng ne man texe àddina ñu ne waaw lu tax innahu kaana fi ahlihi
masroran gis nga ko da nga kontaanoon bu njëkk xemu la ci kontaante gi buñ waxee nga ne aljana bàyyi diwoo ko moom aljana tabaxee wuñ ko ciment yi Sénégal yi leen tabaxee wuñ ko aljana ñu ngi ko tabaxee julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa ilaha illallah nag muy birig ya taar ya fa nekk mooy xaqatul Muhammad ya moo ko rafetal boo nanguutu dugg ci yooyu doo ko guux doo ko mos doo ko gis doo ko gis nag fondation bi yonent yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam Muhammadun rasulullahi wallazina maahu asiddaaw fexe ba nekk ci ëllëgina maahu bu kenn jaar sa digganteeg ànd ak yonent bi Sénégal ba mu daj xaw ma beneen réew amul kenn ku ci wax maa ngi janoog yonent bi topp ko bu doxee ma dox bu taxawee ma taxaw kenn ko fi wax kenn la man nag kooka lay topp parce que ki gis yonent moo wóor waaw waaye maa moom haddina maa moom aljana tabax ngay ay étage ñu foog ne sa étage yi haddina la xem deexa la fi cere dem boo deeree ñu gas mëlëb suul nit ñi moom jeexal nañ ci yow balaa ngaa dee nag nit ñi ñoom comme sa xalal ji dangaa ngaa dee ñu naan sarax si ñetti fan sarax si ñetti fan xam nga lu tax dugal nañ la ci tuuxi dunu xam nga ñetti fan dafa garaaw parce que fan bu njëkk bi ci lañ lay joxe ismu fanam ñaareel bi ci lañ lay joxe saatu sifa fanam ñetteel bi ci lañ lay joxe saatu iman ak saatu bil jannati aw saatu bil naari rek ñetti fan la ñuy wax suñ demee ba mu yàgg ñu ne lan 40 jours nit ñi nañ ba caaxaane ci dellu ci diina dégg nga maa ngi woon ci wasiila ci laay ji wasiila mooy jël jaam bi àggale ko ci boromam ku ko weddi nag doo ko am ku am place boobu dëkk lii doo ca jot parce que yàlla may na ko ba pare mbokk yi ci yàlla maa ngi leen ay laaj Cheikh Ibrahima Niass 1900 lan la taal fay 30 ba 2025 bii di commencé tey addina bi foo jàpp taalu bi Cheikh Ibrahima bu dee Sénégal la bu dul Sénégal déggul lam lay wax du la wax lu mooy xam yàlla waaw kon gars yi xam ngeen ne affaire bi bàyyi la de affaire bi bàyyi la bàyyi mooy sowetaasu jullit yi ku am parparlaantoo nag doo ko gis yàlla day maye moo tey may Cheikh Ibrahima Niass mu juddoo kër maam alaaji may ko faydu mu indi faydu di xam la yàlla su la neexee loola am su la naqadee loola am loo ci man loo ci xañaane doo dem jëriñu rek comme yow yàlla may lo waaye duñ ko def kat fii la ñu taxaw di dendalee que séen a laante suñ taxawee naan lii nit ñi balaa ngaa dee nag xalal ci la ñuy nattee doomu aadama yi innamal amwaalukum wa awlaadukum fitnatun waaw fitna lu ci jar bàkkee sa sëriñ sama sëriñ moo ma ñaanal ma xam xalal yaa ngi wax tuuxi doona ba ma ko toppee laa xam àddina nga ko fii bati xamal yàlla ku amut yàlla amoo dara ku am yàlla ñàkkoo dara loolu laa bëgg a wax soo amee wasiila nag yuwaasiluka ila allahi tabaraka wa taala daf lay jokku nga jokku ci yàlla ma nga xam ne mooy yàlla buur bu koy bi waxtasimu bi habli ana bu am na hablullahi waxtasimu bi hablillahi jami'an ñu ne mu ne wala tafarraqu bul bàyyi nag mais ana buum gi dem ci sëriñ ren ba déwén gudd na sëriñ ci jamono ji ñu toll yëf yi nim yombalee jokkoo ak saahir bi noonu la yombalee jokkoo ci yàlla dégg nga àggatut boo xamee sëriñ weer yëgoo ci sa xol bi dara romb ko fa lay tardeel sëriñ si ñuy njëkk safara waxuma suñu sëriñ si fa ñuy dugg safara de waxuma loolu bul yóbbu naan sëñ bi fa compte déedéet sëriñ si mel nii laa wax ku am sëriñ mu la jëmbat ci yàlla am nga sens demal moo tax sañu maa joxoñ kenn nekkul ci yàlla waaye nag sañ naa wax ni sëriñ war a mel ba suñ ko melee kooka lañ war a jox suñ bopp te loolu alquran ñu ko déggal
jullit xoor gi la rek bu doon mooy musal doomu aadama yàlla du indi leneen jàngu la ci alquran fa waylun lil musallina est-ce que bokkoo ci xamul yàlla dara wóoru la ci fa waylun lil musallina ñu ne mu ne alladina hum an salaatihim saahuuna ñi nga xam ne bu ñuy julli dañuy caaxaan léeg-léeg nga dégg kuy julli di tagg sëriñam ci biir julli gi koo fa caaxaan waaw te julli su joon naan ci barki diw di ñaan waaye kooku fañ ko war a rey foofa diw xew fa te boo xamul julli doo fa tudd kenn ku mooy kii moom julli kon waaye jërëjëf Cheikh Ibrahima ku jar a wax jërëjëf la te bés buñ temee yowmal xiyam cam da ngeen xam ne bàyyi ku jar a wax jërëjëf la lim fang ci ay arwaaxu yoo xam ne jahannama lañ doon dem mu fekk leen fa beeg leen indi leen aljana te dee amuñ kenn xamul luñ toll boo ko dégloo moom rek moo koy wax ñooñ aljana Baay mooy wax ne ñooñ aljana fii lañ leen di xàmmee léegi lii Baay waxu kasetam yaa ngi fi fii la ñuy xamee ku texe nga wala ku texaat yi te lépp alquran a ko jàngal ñi dugg jahannama lu leen fa dugal sëriñ kay doyoon na nga xam ne yow yàlla rek ci la war a yóbbu buñ demee ba dee dikk taxaw ku la mën a faj bu fekkoon sëriñ bi moom aljana ba nga jëm kon mu mën a jaar sa digganteeg de kalaay sa balaqad taraqi wa qiila man raqib jàng ko ci alquran ku ne ñu xoo dikk te yaa ngi ne làkk tëdd waaye balaa ngaa contour xamal li ngay contour loolu laa bëgg a wax boo amee sëriñ dëgg la mais est-ce que sëriñ bu lay xeggale la sëriñ dana baax mën a jàngal Alxuraan sëriñ la mën a jàngale fiqhu mën a jàngale laxdari yu asmaawi yu muqaddimatul lawal demet mën a tafsiral la Alxuraan mais nag yooyu yëpp billahi joteewut ak xàgg ci saatul aliya dara su fekkoon loolu rek mooy tax nit xam yàlla am na gunu yu ronu baas bii yor seeni kurus yàlla xëcc leen ñu dem ci yàlla bu doon loolay tax kon ñooñu duñ am loolu. xam yàlla ak njàng comme yàlla ak yaali waxuma jàng baaxut baax na parce que boo jàngee xam yàlla ngay tourné waat ne ndekete affaire bi lii la. ndeysaan loolu laa bëgg a wax. yaa baax kon nit ki na seet li koy jëriñ mu nekk ci. bu mu nekk rek toog naan Ahmad Tidiane moo def tànt bi mënuma ci xool a ñàkkaa dem déedéet dem ca te yàlla tax dem ca te yàlla tax waaw boo demut te yàlla tax amul njëriñ ma wax leen benn wax nit dana dem ci sabar sax jëlee fa yàlla lu tumaraan ci dégg la rek Abul Yasi Bustami jógewut këram rek waa ko dem ci kanisa ba ca église ba balaa mu fay génnee waa église bi yëpp tuub nekk julit xissa bu xaw a gudd loolu amat benn muqaddamu Baay Ñas dëkk fii ci njiit Baay Moroqi Gaaj borom njiit ku nekk xam nga ko dafa nekk njiit ab diir di woote jëme ci yàlla gars yi wuy wuñ ko mu leen ay war rek ci sarixa toog tëgg yi ngeen nekkee te dëkk bi cosaan tëgg ak làmb ak sabar rek mu toog fa lu yàgg bàyyi ne ko wax Baay Moroqi nooy xootee mu ne ko xanaa rek fuñ kii rek ma di leen xas ba leen li ngeen a ne di leen jàngal ay yi nga xam ne fay dugal ni safara ci laa leen di waar bàyyi ne ko bul def noonu fekk leen ca lañ ne nga dimbalee leen ca gaa yi xaye sabar ci dëkk bi rek mu jël sajaadaam dem ba yées leen ni rek lal sajaadaam toog jël kurusam di wirdan rek gaa yi commencé ko bàyyi xel mu yàgg lool gaa yi di xool dem ba mu yàgg ñu teg seen i ndënd taxaw ne waaw sëñ bi le li mu def nii lan la ñu ne nañu waaxu dem ci moom laaj ko gaa yi di ne ko sëñ bi yow lu tax nga def lii dëgg mi ñu mën a leen seen galali ndënd yi ni muy tuddee yàlla dafa dem ba mënatumaa toog suma biir néeg foog ma dikk rek toog fii gars yi ne ko waxal ñu galal yi muy mu ne def na doo leen taal ba ñu sukk mu taxal dëkk bi yëpp ñu xam yàlla sànni ndënd yi di wax laa ilaha illallah hakka sa
combi gii ngeen di dégg ci kii Baye dafa romb rek dem Dakar ne Jibril jaaral combi booba combi kat ñëwee fa tudd yàlla Baye Niass di ko toog rek buur bi te fa daan wax ci Baye bi Baye toogee rek mu tuub ñëpp tuub dugg ci yàlla loolu xam ngeen ne duutam njàngawaay ak yàlla la yàlla ci poche lañ ko la ko taalu bi Baye Niass si dugal booy kii rek ñu sëq may la nga ma déggut de nga ma déggut hay ci poos bi la ne xaj na fa fa la ne waxal min ka hadis waxul ne yàlla xajut ci asamaan xajut ci suuf waaye kon xaj na ci xolob jaam bi sa xol bi yàlla xaj na fi palanteer bi ñuy hubbi nag ba yàlla jaar fa caabi ji moom laa wax taalibe Baay buñ la may digal rek mu ngi ci seen poos yi fañ lay banal ngay kocci di kocci benn bés ngaa ñëw rek ñu ne ko kàcceer rek nga ne ndekete affaire yi jeex na xam nga yàlla sujaaja ka annaha kawkabun durriyun yuqudu min sajaratin mubarakatin saytunatin la sarqiyatin wala qarbiya yakadu saytuha yuddi'u walaw lam tamsasu naarun nga dee nuurun nga dekki ala nuuri nga xam yéegi laali nuuri yi nga pare naan xam naa yàlla ñu ne waxul dëgg ñu ci suñu yoon te réew ñu xam ko waaye wax yombut boo waxee ñu ne fa ñu xeebuñ la dañ bëgg dëgg gi nga gis ko waaye ñun njëkkoon nañ fi doon taalibe ñeneen xam nañ gaa yi li nga xam fekkoon jaaruñ ci xam mënuñu xeeb xam ñun ñi ñëpp taal bi bàyyi bëri ay xam lañ waaye bi la yàlla maye nga dajeeg si Ahmad Tidiane mu wax la condition yi nga nangu ko mu sóob la ci yàlla ngay baagante sa bopp ak prix bi fu yàlla ne ba yàlla ne danaa la wan suma bopp ne ku yët nga jënoog yàlla waaye xam nga ni weddi gis bokku ci foofa xam nga ne lu dul yàlla neen la xam nga yéenay toog ba mu yàgg ngi xam nu ngeen ko lu da nga xam ne lépp dëgg la loolu taal bi bàyyi ko mu ngeen ko jël di ko dégg muy terme bu ngeen ay wax léeg-léeg nga dégg ko ne kon nga xam ne lépp dëgg la bés bu ko xamee xam yàlla waaw yàlla rek la billahi yàlla la Baay Ñas bu duutoon xam la yàlla du am taalum bi toll ni Muhammadul Misri bu duutoon xam la yàlla du am taalum bu toll ni Sey Xaadi te ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo dëkkee gànnaaw kàngam yooyu yëpp bu ñëwee sukk ci ronam di bës ay tànkam muy kuuri bu ñuul kukku nag léeg-léeg mu ñuul baraw këriñ léeg-léeg mu weex baraw sirif yi léeg-léeg mu xonq cuy léeg-léeg mu nga toog sa doo gis wa araani la araani waaw kooku lim indi ci àddina su ko waa àddina xamoon na ko bu leen nax seen bopp buñ nax suñ bopp bu nit demee bay dee yàlla rek lay bëgg boo demee ba ruuxu gi di génn ba xàgg ci xaaba Qawsayni xam nga xaaba Qawsayni dafa am ci yàlla waaye dafa am ci diggante dajeeg jëmmu ak ruuxu su demee ba toll ci xaaba Qawsayni xalaat ñaari kocc yaa ngi nii janoog addina yaa ngi nii janoog déegi su boobaa ci ngay dajeeg vérité yëpp ñu gaay nag ñoom doog a commencé luñ indi sa yoon du ci ne wa qiila man raaq waaye waa ji moom wasal na annahul firaaq moom xam na ne tey day taxale ko addina nga ma weddi woon kon wëlte fa di sàq bi sàq xanaa doo ko weddi mooy xalaat ñaari xale yi ñaari tànk yi sàq bi sàq ñu jaxasoo yàlla mu ne ila rabbika boobu du baax de ila rabbika du baax ila rabbika yawma isinal masaq yaa ngi jëm fan ci sa borom bi ngay dund da ngaa waroon a dem ilallahi xam yàlla topp ko di ko jaam ba koy jógee koo fi jaam boobu kuñ tëjoon kaso génne ko la xamula yàlla topp la ko jaamuhu la ko jaam boobu ku génnee ci liberté dugg ci kaso la lu yàlla wax fala saddaqa wala salla
gaay na buñ koy firi ci mahalu sarihatu fala saddaqa dëggalutoon wala salla julli wutoon am na kuy julli ba dee ñun mbëbëstal julli gi yëpp muy benn coupé ñu tëggu ko ne ko demal fële yàlla nangulu la loo ci man amul yonent bi nee na am na ñoo xam ne seen julli yi këpp rek lañ ci am salaatu munafiquuna yurauna naas wala yaskuruna allah ku xamut yàlla nag mooy julli yurauna naas moo wax dëgg rek te yàlla tax ndax boo ne allah ku bat seetal pays boobu 4 ak 4 égal kay boo ne allahu akbar yëkkati sa ñaari loxo yi ba mu tolloog say mbagg foofu nag waratoo gis kenn parce que ñëpp dugg nañ réer nañ péeb yàlla bi rek taxaw boo waxut annaan yëtu nag doo ko mën a xam boo waxut annaan boo ne allahu akbar yurauna naasa yaa ngi xalaat yaa ngi jàng de sama bor ki ma war a daje client bi ma war a jaay xaalis bi ma war a jël ndax danaa ko am yaa ngi jàng di waaw gars yi nañ waxante dëgg ku xamul yàlla nu mu koy xalaatee tant bii ñu toog tey mbooleem ñun ñi fi toog bu subaa kenn ku ne mën naa xalam tant bi di ci xalaat di gis nañ toogee woon démb waaye ku ko fekkewutoon dana ko man kay moo tax mu ne yurauna naasa wala yaskuruna allah dañuy wax allahu akbar jëloog mbindeef yi te duñ tudd yàlla moo tax boo ne allahu akbar baat boobu firim dafa ëpp allahu akbar mooy kullu shay'in halikun ila wajha lépp ñàkk saatul aliya rek des loo yëkkati woon du fukki baar yëkkati nga fukki baaraam de loolu bi nga ko yëkkatee ba taxaw war ngaa xam fukk yooyu lundu nga tourné waat nag jël say loxo teg ko ci say dënn junji alifuk ahadiyatu ga moo tax xabdu ci la bokk kennal yàlla alif googu dañ caa war a dellu benn palanteer dañ ko weerante ci Ndar ci néeg waliyu barke ku xam ñu koy alhabib jatara ci Ndar ba léegi boo demee Ndar laaj turam gis ko ay taalibe baay ak taalibe ñeneen naa tudd taalibe baay pour bañ ko mer la ndax jubluuma ci xas kenn ñu weerante ci yor loxo ak xabdu ñii ne yor loxo baax ku fi yoru neew fi dara diw fa doon yor ñaay ñun maam alaaji sax fa doon yor coow li bëri lool borom néeg bi ne def leen ndànk bu yàggee ngeen indi histoire te ñun ñëpp dañ dajee woon ci buntab taalibe ñu dégluwante ñu ne nañ ñaan yal na yàlla xamal ñu julli gi ak xabdu gi ñuy def lu ci doon dëgg ñu njibi kilifa ak ñenn ñi kenn ki kilifa gu mag la foofu ba mu tëddee guddi rek gis yonent bi am na chance bi yonent bi ne ko dama lay jàngal julli jógal jàpp xam nga yonent gis nga liñ la wax ku gis moom nga gis waxut waa ji jógal rek ñu julli daf ne ko jógal jàpp waa ji jàpp mu ñëw mu ne li xaam yonent ne allah akbar jël loxo yi taf ci dënn bi nee na ñu julli ba julli ñaari rakka suba la ñaari rakka jeex yonent bi sëlmal ne ko nii la ñuy jullee mu xeewu dajalewaat gaa yëpp ne leen fen amu ci lii maa ko gis lu ci nit man salloo kamaa ra'aytumuuni usalli jabrul kasri nag moo ñu wan loolu nga delloo ci aliful ahadiyatu ga mooy tawhidul ilahiya boo bàyyee sa loxo yi mu ne yàlla baax na waaye nag buñ seetee tawhid kon yaa ngi nekk yo loxo yaa ngee baax am na ñoo sax bu ñu julli loxo yaa ngi def nii waaye boo ne nii rek loo ko bañ boo deexee noonu lañ lay def kon delloo nga yàlla sa bokk ci yàlla kon jabrul kasri kooku di Cheikh Ibrahima fekk na baayam di yoor ñu wax ko ne que yow sa baay fa doon yor loxo mu ne waaye diina ji de topp ma ci sama baay yonent bi laa cee roy te gisuma fenn fu mu jullee yor loxo li tax me koy nettali mooy yonent bi lay roy
gaa yi kii moo jommal addina bi yëpp ba léegi suufiyanke yaa ngi caalit ngir muhabbatu Cheikh Ibrahim waaw mooy koo xam ne lu waay dëng-dëng boo ñëwee mu jubbanti la lan la lay jubbantee yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon yal nañu yàlla dimbale yal nañu yàlla jubal yal nañu ànd ak ngërmande yàlla buñ yàq yàlla buñ yàqal nañ góorgóorlu bàyyi xel yàlla moo gën ci ñun ñëpp ku dul yàlla rek foofu yàlla ay ci ñun moo gën ci ñun ku la xoote jëm ci yàlla demal ku la xoo jëme ci keneen nag ne ko waxoo dara wa daahiyan ila laahi xoote bi ci yàlla la jëm nit bu xoote jëme ci boppam rek kàccoor dugg na kon wa daahiyan ila laahi lañ digal yonent bi isnihi wa sirajan munira moo xam ne ci xaqi jullit yi wa man ahsanu qawlan mimman daha ila llahi gis nga nit ñi xoote seen bopp la ñuy xoote rek ay xutbaani yetoo maa wutu mbindeef meeg man lañu war a toppoog maa xam fi ak maa fi gën ku dul man doo dara maa yore nii maa yore laa yoruñ dara mbir mi ku ko yor doo ko wax noo koy waxee liñ war a wax mu ngi ne xaf te kenn waxu ko dara ju lu jeex rëy lu géeg yaakaar la léegi yaakaar lii si bi lépp nga jox sa bopp yàlla buñ demee ba ñëpp tiit yàlla jox la boppam moo tax mu ne ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxsunun wali yàlla yi duñ tiit duñ jàq parce que amul lu leen a tiital amul lu leen a jàqal ndax ki nekkaloon buñ demee ca moom la ñu ne yaa ngi dëkk ak yàlla ci àddina ba dee ñëw hadis sax wax na ko yeneen bi yàlla wax na ko ca si ne ko sa jaam yi wax leen ne nañ dal ba ñuy dund ci kaw suuf si maa leen yoroon di leen dundal di leen defal liñ bëgg suñ demee bañ rob leen buñ jaaxle foofu laa leen gën a mën a dimbalee hadis jooj doy na yaakaar ku ne waaye yaa ngi dund ragaloo yàlla di dee di ko ragal kon juba soo ragalee yàlla bi ngay dund boo deexee rek alhamdulilah ngay wax parce que laay ji doon jàng léegi lan la ci gaay wax duñ dëggaluñ julliwuñ dëggaluñ yonent bi julliwuñ ko wala si jaa bi siddiqin wa sadaqa biha yonentu andi dëgg gi ñun ñoo ko war a dëggal moo tax mu ne fala sadaqa wala salla dëggaluñ julliwuñ ku dëggaluñ nag julliwuñ kay ko man ta baax walakin kasaba watta wala weddi nga dëddu nga attention luñ lay xoote xamoo ko bul gaaw weddi buñ ne la yàlla dañ koy xam bul ne duñ ko xam boo ko mënta gëmit mandu rek kon nga am nga jëriñ waaye duñ ko xam nga taxaw am na ñoo xam ne dañuy taxaw waat ay waat yàlla ku gis ci àddina dee yonent yàlla Moussa lu toll ni bën a pusa la gis ci yàlla waaw bën a pusa ku ci mën a xool luy gis ñu ngi wax erreur te xam yaa ko man ta xam nga yàlla ne fànn kon ki ñu bind ci ñun ku ñu oo jëm ci ñu jëm ci nañ góorgóorlu dem si seetlu leen benn mbir gis nga boo deexee joxuñ la suuf joxuñ la malaayika joxuñ la jinne joxuñ la dara yàlla lañ la jox nit ñi ñëpp dañ naan jébbal nañ ko boromam waaw ndax nit ñi yow ñoo lay jébbal yàlla ku toog ba nit ñi di la jébbal yàlla nga soog a dem ci yàlla billaahi danañ la caw ba ngay bëgg dee yaa war a jébbal sa bopp yàlla jébbalal sa bopp yàlla balaa la mbindee fii naan jébbal nañ ko yàlla boobaa bu ko mbindee fii wax day fekk yow def nga ko bu yàgg rek mbindee fii ñoom ñoo ci desoon rek ne jébbal nañ ko boromam kon jikko yu koowe yooyu te mooy topp yàlla nañ ci góorgóorlu lu way xam ak lu mu bëri dee dana ñëw yóbbu la nga ba ko fi wala nga mujj rek ñàkk ko ba mel ni ku am tool ku am yàlla nag am nga lépp am yàlla mooy am yàlla mooy am addina mooy am àllaaxira ñàkk yàlla mooy ñàkk addina mooy ñàkk àllaaxira kon buñ naxante buñ xeebante nañ jëriñante wàllante jikko yi nga xam ne mooy jikko yàlla yi
xam nga jikko yu baax yëpp ci yonent bi lañ ko jëlee walakum fi rasulillahi uswatun hasana mais dafa am ñu fett de liman kaana yarjullaha wal yawmil axir ndax danaa mën a continuer programme jeexal naa ci laay wal asri ci des te guddi na guddi na de xam ngeen su ma bëggee maam mu dugg ci wal asri moom fa ñuy xam nga moom bët set kon danaa dëgg bal bi foofu rek wax ne doomu aadama ci gàttal yàlla waat ne la fii xusri mu ngi ci pertement ñu ne ko yàlla kon fu ñu jëm mu ne déet jamono yëpp mu doomu aadama ngi ci wala asri mooy jamono ñii ne waxtu takkusaan la ñii ne jamono yonent bi la boo ci jël baax na waaye jamono daal innal insaana doomu aadama du moom lañ waxoon wa hamalahal insaan la wax la fii xusrin mu ngi ci pertement kuy nit rek moom am nga problème mu setti ne ilal ladina amanu bam des gaa yi gëm nga ne jeex na mu ne déedéet ilal ladina amanu mooy li ko dalee ci gëm yàlla ak topp ko ak def liñ digle ba liñ tere lépp loo gis ci diina rek mooy ilal ladina amanu wa hamilu saalihaati nag mooy farata yeeg naafila yi loolu mooy lan mooy nga dem seet ku lay xamal say farata ak say sunna sa farata nag moom moo fi foogee naan mooy farataay julli duut ko sa farata mooy li war ci fardul ayni sa farataay jëmmu parce que fardul ayni dafa am ak fardul kifaaya mooy taharatu hadasi ak taharatul xabasi laab ci jëmmu ak laab ci sa yére yi man nag bu ma koy firi dama naan leen waxuma yére yi sa jëmmu ji mooy yére bi ruuxu gi mooy jëmmu ji ko sol ñaari laab yooyu nit def ci war a laab kon ila ladina amanu wa hamilu saalihaati gëm nañ tey jëfee jëf yu baax yépp nag doyut de wattawasaw bil haqqi ñuy dénkante dëgg gaa yi ne dëgg la du dëgg doomu aadama yi de déedéet wattawaasaw ñuy dénkante bil haqqi ci yàlla fa'lam anna allaha huwa al haqqu haqqu googu la boo jubee gëm yàlla di def farata ak naafila la ca des mooy musaakara mooy muraqaba jaam bi waxtu wu nekk xolam dem ci yàlla mooy wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal asyi yuriduna wajha mooy wattawaasaw bil haqqi Cheikh Omar nga ne toog këram ba mu yàgg mu ne xaaral ma dem suma kër sëriñ bu ñëwee sëriñ bi wattawaasaw bil haqqi waaw wattawaasaw bil haqqi buñ demee ba dekk ci xàqu googu nag ndénkaante yooyu dafay doon dëgg yoo xam ne jógee ci péeb yàlla bi nga dem ba mu yàgg nga bëgg a daw jotaay bi mu ne la wattawaasaw bil sabri damay wax salaatu ci door a dikk dénkante leen muñalante waaye déedéet wattawaasaw bil sabri gis nga waaxu dem kër sëriñ bi pour jëlee fa dëgg kii yàlla muñal ba di ko def sa soxla yi bu mu jaar sa digganteeg moom ba doo ko fekkee jotaay ba sabru googu la muñal yëf yi bee dem ci yàlla ku mel nii rek baax na kon wattawaasaw bil haqqi wattawaasaw bis sabri ñi nag dañ naan nañ dénkante dëgg nañ dénkante muñ kuñ wax dëgg nga mer déedéet yàlla kuñ ko wax doo mer nga koy xam kay gën a def ngeen dénkante yàlla tey muñ di toogaale ci yàlla muñ gi mooy sa soxla yi xam nga am na ñoo xam ne heure bi ñu ngi woon ci final bi xew nii déggoon ngeen yuux yi sànq am ñoo xam ne ñoom banañ loolu yëpp ñëw ci jotaay bi ñooñu mooy wattawaasaw bi sabri muñ nañ caaxaane addina yële ba ñëw toog ci jotaay bi yàlla kon kay wattawaasaw bi sabri muñ gi yaay muñ bay fekkee jotaayu dëgg yi kon ci barke saar weeg aay yi yal nañu yàlla garantir suñu diina def ñu dëgg jullit Sénégal yàlla yëkkati ko dëgg yàlla bëbbal ci réew mi maax bëbbal fi teraanga saahiran wa baatinan
feesal loxo yeeg alal te feesal xol yeeg yàlla da nga xam ne alal du xàgg ci suñu xol yi luñ am lu mu bëri bëri ñu delloo ko yàlla te loolu mooy li ñuy jëriñ ci àddina moo ñu jëriñ ci àllaaxira lu jub ci wax ji ñu bokk ko jëriñoo lu ci dëng jox naa ko yàlla moom mi nga xam ne moo xattan lu ne inna allaha ala kulli shay'in qadir boo xamee lu dëng rek yàlla paas naa la bal moom waaye lépp lu ci baax rek yéen ñëpp yàlla na ngeen ko bokk jëriñu jubluwuñ ci wax dara wax a jafe ak jàngale boo xam ne ci yàlla ngay wax yombut lu ci waay dégg mën koo jëriñoo rek yàlla nekk jëriñ ñi xal kon Cheikh Ahmad Tidiane yal na yàlla doole lay dimbale yàlla barkeel yàlla faj xaajo yi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله